awma problème bobu man fuma neex dem fuma neex bali awma ben xarma yalla mais dafa fekk ni ko ni xawma nama koy def nam la defa tax wali sama frère la pap du sama frère la mais man limay genn legui sax bari wul suma genné dimanche ba dimanche la genn dem vogue ñibis wat ñibis sama kër parce que awma jot damay sey ba paré damay liggéey awma jot man fétéwuma fenn mais nak kenn ku né amna ko xamanteni mom la la yalla sédé ñom ñep pap diouf ak walé ñep youssou ndour sama papa la pap diouf sama frère la and ak mom tourné fu né wali sama frère sama rak la sax lay wax wa kay dama am ci mom salaire daf may fay chaque soir daf may fay ba fay sama jëkkeur yi nga xamné balul balalé wul da koy fay wali sék pap diouf fuma yégué sénam tamit damay téral youssou ndour la même chose artiste dal ñep sama frère lañ man awma ci xarma yalla jëmuma out ki ak ké ñep sama frère lañ le trait du dem bercy hein gis ni programme la bo xamni la tfm moko mom hein gis nañu tfm sen tv est ce que am ngeen yaakar ni ke di ngeen ci liggéey ak wa mais yow xana yow bour sey beut neexul wala da nga katarak non dama lay laaj sey beut neexul wala da nga katarak xana gisoo sen tv ki biñ ci def promotion biñ ci def suba ngone goudi ak beccëk ñu ngi ci promotion bercy bi ñuy ñaan yalla pap diouf yalla may ko ci ndam may ko ci succès parce que man dem na reportage koñam barki demba ginaaw ray wa koñ ba dañu genn ñaanal ko wax ni len bu len rombé parce que man loolu mom mo pas l'importance parce que buñu né diiw baxna da ngay laaj ndax ñamu dekkal ñoko wax man loolu la doon lijeenti dama laaj ay mbokam koñ ba ndax bu len rombé dina wacc vitreum nuyo ñu ne ma waaw bu rombé dina wacc vitreum nuyo borom xaal bi daw joge fele ni man de sa yuma rombé dina jënd ci man xaal ma am luma yobbu sama kër kon pap diouf yalla na da koy may ndam na sénégalais yépp boole xol yi jappelé ko parce que nak ay ndaw lañu dañu nekk ci yoon na ñëpp ñaanal leen ñu dem ca kanam bu kenn jema fakastal kenn parce que ku yalla ni ki le koku la sénégalais bar fa wara baye bi na ñaanal pap diouf le 13 octobre yalla may ko ci ndam ci barki sayidina mohammed besu tay bi sabar gu reuy bu neex mu ngi ni di waja commencer bu kenn def bac kanam dañ ko annuler li tax ñu annuler ko ah lolu yéme na dé ah ñun dé pap suñu mag la bu woté nak ñun ñepp dañu wara tew lolo waral ñu def lolu waaw ah lo ah nak buñ ko fomé dinañu metti dé dinañu metti lolu sax lol ah lu pour la lu xaba ñu annulé ko wa xeyna lolu la yalla dogal yoon yamul ci ben xeyna tamit benen yoon dinañ ko defat da xam nga annulé ko tamit gënalul nit ñi xeyna li mo neex yalla wa yoon da yamul ci ben benen yoon moy dakk inshallah metti rek man ne parna torop parce que sama maquillage dem fay sama maquillage ñu top fi tok bu deñen minute ñu ne mané dañuy annuler ci bi sabar bi metti na ma de pap ju mera na la torop Si, ouais, mais bon, on peut rien y faire vu que nous l'avons décidé avec nous. sa tayeur loko fay rek yarno wa sabar gi mom demone na ba commencé neex way ñu dag ko affaire bu neexu ci xol dal parce que ñew to xam nga déplacer wu ñew ñu dag sabar gi te ken xamul lan motax mais ni ñi def lu dul ñibi rek mais neexul dal franchement lu waron neex la dal waron na wala mëna neex wa li mom neex na ba nopi parce que li mom bo gisee li fi nekk ci doomu adama tay mana la classe xalé yi liñu sañsé liñu sol uy ci papa diouf doom yaay tialé ñi nga ji bon li am ni nak bon solo bon mënuma bëgguma prononcer wu di wax ay contre vérité wala may wax luma lérul mais tay fi mom sabar desatul kaolack desul nugo desul saint louis desul dakar parce que fi tay mom bakan jëre def ko narona wacce ba melni xeer waye nak lo gis dañ ko sante yalla rek parce que lo gis
plus de 60 sabar ñono percussionniste yu joggé fu nek un peu partout à travers le Sénégal lepp papa diouf moko waral doomu tiale yaay ñi ngi di ak doomu ndeyam bakantire waye nak nañ ko santé yalla rek parce que lo gis rek xamal na dafa gën quoi c'est philosophique très sincèrement mais neex na ba nopi parce que ñoo ngi bir One.